salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fe mu fi ak feneen am naa wit nen ma xorom ko poobar ko daal di bati ba mu homogène ma teg pool def ci tuuti beurre tuuti huile d'olive sotti ci nen yi li may def rek mooy ñëw di ko yëngal genre comme kuy defa œuf brouillé soxlawuma mu am ay gros morceaux lu mu gën a nekk miette rek gën a baax bu ko defee bu ma ko yëngalee ba sama nen yi ñor ma sotti ko daal di jël même poêle bi laal ci tuuti crème liquide def ci 4 fromage à tartiner tuuti moutarde comme ni ngeen koy gisee noonu commencé tasal fromage yi bàyyi mu sey ma def ci épice bu neex a neex laal ci tuuti poobar assaisonné comme vous voulez ma defaat ci beneen tuuti fromage à tartiner jël nen yi sotti ko ci mais le crémeuse de ça je ne vous raconte pas mais nen bi crémeuse na am na goût neex na ma daal di ñëw sotti ci waat fromage emmental fekk fay naa gaz ma teg sama ay pain de mie lal ci ay fromage burger yi jël nen yi nag ñëw commencé di ko ci disposer bu ma ko ci disposer ba pare lu bay def tout simplement mooy jël yeneen pain de mie daal di tëj bu ma tëjee ba pare gis nga ma jël sama spatule gis nga di ko régulariser pour mu nice ma def tuuti beurre ci poêle bi daal di jël pain de mie daal di ko ci teg histoire de le marquer et de le chauffer un peu mais le goût de ça mais lii la mu crémeuse mais je ne vous raconte pas di nga ci mën a defar lu ëpp 3 pains de mie parce que des na lu bëri lii lañ leen indiloon j'espère que li ñu indil neex na leen merci à Ngati et à Mounas et n'oubliez pas de vous abonner et d'aimer la vidéo s'il vous plaît merci